dama nek ci biir neeg bi sama benn set mo nek ci biir kër gi yore portable am di ko manipuler manipuler ba mu gis ci kii bi nuwut ak yi Facebook bi seen numéro ak affaire yi ngeen fa bindi ndimbal njaboot mu woo ma bu ma wooyee wax ma ko ma ne ko ah jëlee ma numéro ma dem woote léegi-léegi wuti crédit woo ko laajte renseignement yi parce que suma set bii dama ko bugg a jongante en ma moyen bon noonu la ma automatique noonu la ma joxee numéro bi jàpp càmm rek ma jàppee càmm ma jëm jënd crédit woote wax ko affaire bi nu mu defee ma ne ma amul problème bon démb dama demoon parcelle ñu waat ma ñu ne bu dee mun naa ñëw tey ma ne amul démb parcelle su ma ñëw ma indaale xale noonu laa départ de tey ci suba ñëw ci fekkaleen fi ndeysaan am na solo waaw maanaam daal li nga mën a wax daal mooy lii du ay naxaate déedéet lii moom du ay naxaate moom ku yaakaar ne naxaate la nax nga sa bopp yow lii moom yàlla kese moo leen di fay ak yent bi ci doomu aadama amul lenn lu leen mun a fay loolu yàlla ak yent bi jërëjëf yëpp yàlla barkeel seen liggéey ah yéen bu ngeen am nag yéen a ko xam yàlla nee na ko yàlla defal ci barke sa rulaa sa